mbokk yi maa ngi leen di nuyu te di leen siyaar di rafetlu mbokk yi waxtaan yi ñuy waxtaan ci jàngoro ji ñuy dégg ci àdduna bi yal nañu ci yàlla musal ñun ñëpp tàmbalee nuyoo bi ci sëriñ Xabaan Sey mu fekk ci bunt bi waaw ma ne xalaat bi ma amoon ci lu mel nii moom nañ jéem a jàpp ci yàlla bi ngi ne am mbugal la mu yàlla di wàcc taaxoon moom foo ko gisee rek mbugal la wax dëgg-dëgg am na mbokk yi ku ko wax ne lii mooy sabab si jàpp nañ yëmbut coobare suñu borom la mooy wane boppam dafa am ay soldaaram yoo xam ne bët du ci tegi daanaka te waxtu wu ne mu ñuy wan nañu kum fi bëgg a jëlee ak doole joo mën a am ak pexe yoo am saa yu ko neexee nga jóg fi waxtu wu ne day wane boppam ci yu mel noonu loolu jàpp naa ne li ab jullit war a jiital ci la bokk kon sunu borom moo ci jubloo mbugal ñenn ñun jullit nag am nañ tawfeex sunu borom nee na taaxoon ci ay jullit yërmande la ndax ku ci faatu shahid ngay doon moo ñu sant nag ñu fegu kon yooyu jàpp naa ne yu mel ni ba amee li ñu war a njëkk a xalaat ñun mooy lu ñu ci suñ diine digal waaw loolu lay war a njëkk a xalaat diine ji lim ci digale mooy kum fekk fi barab bu fa jógee barab bu ngeen ko dégg bu leen fa dem jàpp naa ne jéego bi gën a gaaw ci fekk ko fa ba du tasaaroo loolu ci jiitu barab bu mu la mën a fekk bu fa jógee ngir daw toogal muñ fa bu boo wéree wér waaye boo faatoo it te fekk nga def julli nga nekk shahid waaye bu fa génn ngir daw jàngoro ji réew mu nekk buñ fa dem waaye jàpp naa ne nag teel na ci sunu réew mi ñuy wax ne nañ fànq wala nañu tere ndaje yi ndax xëy na ndaje yi du ay màggal ak gàmmu dong bu doon yooyu dong sax yooyu mënees na ko xëy na wax waaye ndaje yi dafa am yoo xam ne ndaje yi diine ko santaane bokk na ci julli ajjuma yeeg jàkka yi julli waxtu yu juróom waaye bokk na ci loo xam suñu duggee laaj mooy jaay marché yi dañ ci nekk di xëy nit ñi di jonjoo di réseau yoo xam ne tëj ko du yomb ak jàngukaay yi te buñ duggee ci wax ne fi mu ne nii comme dégg nañ ci benn kaa wala ñaari kaa rek nañu fexe ba mbooloo yi bañ a dajeeti su boobaa moo di daanaka na dëkk bi taxaw lay doon moo tax ma jàpp loolu teel na waaye fegu jumtuwaay fegu yi nga xam ne nii nag fi lañ toll dégg naa sëñ docteur Ahmad Ndiaye Diop di ko wax moo di ne jóge bitim réew te loolu diine ñu ko digal diine moo ñu wax nañu réew mu nekk xas nekk balaa ku mu fekk bul génnati kon loolu buñ ko fàttalee nit ñi ñoo xam ne ñoo war a toog foofa kuy tukki it bul dem foofa li ci des it li mbokk yëpp wax ñu jiital ñaan te xam ne ñaan moo jiitu dëgg la day ànd ak sabablu waaye moo jiitu rawatina bu dee mbas moo xam ne xamoo lu ko soob loolu moom ngànnaay la ci jiitu mooy nga ñaan sa borom mi ko soob ak nag góorgóorlu ci liñ foog ni moo ko fi indi sëriñ Moussa ko waxoon na ko musiba ak balaa yi luñ bari bari bu leen ko sikk gaa fi mooy yee ko ëri yu mel nii mooy yàlla yu mett yu tar lañu suñu borom di ñu wan kon nag la jiitu ci saafara ko mooy dellu gannaaw jéem a tuubi wax nit ñi tuub jéggulu bàyyi bakkaar yu bari ak ñaawteef yi incha allahu taala buñ ko defee danañ am jàmm waaye jàpp naa ne am na mbokk yu ko doon wax yaakaar naa sëñ Aliou Badara Wade wax ne nañ fomm màggalee yooyu man li ma ci bàyyiloo xel mbokk yi Ebola bi mu xewee waxoon nañ ko ci màggal Tuubaa gi coow lu bari coow nañ ko ci ne nañ ko fomm ndax wóorut nangam màggal yi ñëw na ba jàll benn Ebola amut dama jàpp ne sabab yi ñu war a jaarlu nañ ci jaar daf li ñu sant ñu ñëpp ñu tuub dala ci suñu borom waaye nag bàyyi su bopp yàlla te boo dee jullit xam ne loolu dal aw yiw la yàlla it nag sax waxtu wu ne day wane boppam kon gën a gëm yàlla lañ ci war a jàngee waaye nag liñ nekkoon moom kenn ku ne la cay farata wéy ci li ca nekk boole koog nag liñ santaane ci fegu nga di ko def kon moytu di raxasu di set nde yooyu ay sabab la ci waaye nag ñaan yàlla mi ko wàcce mu teggi ko ndax ci dëgg-dëgg nag yàlla mi ko wàcce ci loolu sabab suñ xam moom rek moo ko mën a teggi nag te yaaku naa tegu ci yoon bokk na ci sabab yi tax mu teggi ko bàkkaar yi ñaawteef yi tasaaroo ci réew yi ba tax yàlla nattoon ko ñu fexe mu dañ suñu réew incha allahu taala buñ góorgóorloo ci wàllu googu dañuy gëm ne moom danañ ci mucc niñ doon mucc ci yeneen yi waaye loolu daal jàpp na ne jar na bàyyi xel baax a baax maa ngi déglu nag wasalaamaaleykum wa rahmatullah